affaire boo xamante ne négatif ci diggante moom donc xaw ma leen Badara laa doon xaar. jot na. 2024 di mën nañu xaar non waxuma 2024 waxuma 2025 dama ni jot na waaw mais Badara takk na kay yéen xaar leen rek su may takk di ngeen ko teew incha allah léegi rek yow kan ngay takk. kii takk na ba pare. kan ngay takk takk nga pare. non ki may takk xam na moom ah. Sëñ bi man bi ma invité Sidi yàggul bi lu tax nga ne ma yow sëñ bi loolu ngeen gis nga ànd ak Sidi Diop waaw ok donc ma gis may ànd ak Wally non mais peut-être que man awma xaar ma yàlla ci benn artiste si on s'appelle on s'entend bien mosoo ma dégg mu waxal ma wala ma waxal ko damay dem soirée ba tey Wally aussi idem donc je crois que ni nit ku nekk rek foo jógee fu ne rek xëy na peut-être sa wërsëg a fa jóg moo fa jeex donc du ma blâmer benn artiste du ma blâmer kenn parce que yow mi média bi nga nekk boo demee ba gisatoo ba sa bopp da nga fay génn ndax xëy na amaana am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ni bëgg nga leen gën waaw mi ngi noonu boo xoolee sa bopp rek da xoolee da nga naan mooy loolu en tout cas du ma ci blâmer kii comme quoi. ménageur xeex. Bas Sibéru ak Bas ak Sidi Diop au nom de Dieu maa ngi koy doog a dégg billaahi wallaahi azim. mais est-ce que loolu rafet na. si ñaari artistes est-ce que loolu rafet na. xeex non loolu moom maa ngi koy doog a dégg quoi maa ngi koy doog a dégg xamuma xëy na bu ma ci xamee lu ma leer. après non mais xeex entre ñaari artistes. non xeex moom bu dee am dafa am moom lu ñaaw la maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. waa gars yi du ñu wax ci xew mi tuuti mariage bi. xew mi wax nañ ci ba wax nga ñu ba wax. non xew mi jeex na ba nga ne ñu da ngay takk jabar le 2024 waaw léegi kon kay jeex na comme damay takk jabar le 24. 2024 xam nga par respect laay taxawee ak yéen mais c'est waaw. waaw. non yëguma coow su ma demee ba yëg ba xam nag peut-être man laa mën naa def samay démarche mais laa moom wax dëgg yàlla maa ngi koy doog a yëg barke alxuraan. maa ngi koy doog a yëg billaay. xëy na xooluma ko woon say statut ni mu si. da ngaa invité woon Sidi Diop yaa ngi ko xayma gis ko nga xëyaat ëllëg Sidi Diop waaw. dama invité Sidi. da nga ko invité ñëwul. dama ko ma defaral ko affiche Sidi ñëwul waaw. après mais Nims qui t'a dit ça Nims. ah non man moom je le dis à haute voix je suis animateur je suis là avec tout le monde kenn mësuma dégg ci leen mais quiconque ku bëgg a guerre ak man non peut-être sa artiste ngay indil problème parce que man damay liggéey pour ñëpp parce que man maay jël di teg artiste te ñëpp laay teg mësuma am problème ak quiconque mais boo bëggee jël sa artiste ñu war ko invité peut-être nga bëgg ko téye après lu ci am peut-être ci yow la man xeexuma ak kenn xulowuma ak kenn I don't know xulowuma ak kenn xeexuma ak kenn Matar c'est un grand que je respecte c'est un grand boo xamante ni on a partagé des moments et que je vais pas oublier c'est quelqu'un que j'aime et que j'estime mais quand même la moindre des choses peut-être bu yooyu amee ñoom war nañu xool neneen lu ñuy taxee parce que man je suis pas là pour Sidi, je suis pas là pour Wally, je suis pas là pour quiconque, je suis là pour tout le monde. Donc je travaille avec tout le monde. ñoom war nañu xoolaat bu baax a baax bu fekkee ni loolu amoon. waaye man jéng dama gis ci lenn nga may jéng man ma nekk sama bopp. mais gars yi nee nañ Papa sa émission yi da ngay gaaruwaale de. gaaruwaale kat. ah loolu la ñu wax daal. mais Papa da ngay dugalee gaaruwaale mais je travaille avec la 2STV donc c'est fort probable ñu liggéey. et puis dañuy liggéey normal donc amuñu xaar ma yàlla ci kenn moi je suis là pour tout le monde comme je l'ai dit amuñu problème man boog awma problème ak kenn. mais gars yi nee na Papa da ngay gaaruwaale sa émission yi da nga am ñoo faral am ñoo faral. yow kan laa gaaruwaale. xaw ma nit ñee ko wax kon comme xamoo man xaw ma nit ñee ko wax tontu ci loolu tontu nit ñi man ma tontu. non kon xamoo rek xaw ma kon xamoo xaw ma. non problème bi
saay man li ma bëgg a xamal artistes yi nekk fii peut-être au Sénégal mooy moi je suis très jeune et puis dama nekk sama yoon man xaaruma benn artiste pour poursuivre sama carrière man ñi nga xamante ni man dama leen war a présenter war a ànd ak ñoom gunge leen dans les plus grandes salles au Sénégal aux alentours et dans le monde joué guñ sax grand théâtre donc mooy phénomène yi nga gis nii les VG et autres man ñooñu ñooy sama star ñii c'est mes grands donc ku ci jàpp ne man ci ñii nga may galgalee non je te dis détrompe-toi parce que man je suis defuma ñii samay concurrent wala defuma leen foo xamante ni peut-être awma leen lu ma mën a yokk ci seen carrière ñoom seen carrière defaru na ba pare donc awma lu ma ci yokk awma lu ma ci wàññi kon du ñii ñooy tax man bu ma tëddee du ma nelaw ku ci jàpp ni sa artiste bi nga téye rek yow dina lor Kheucha tu te trompes xam nga kañ ñan ñoo may lor les plus jeunes yi nga xamante ne man ñoom laa fi taxawal parce que je me dis que je suis l'animateur de la jeunesse maintenant vu que je suis l'animateur de la jeunesse yow nga am sa artiste boo xamante ni moom il a plus de 30 ans nga jàpp ni kooku boo ko téyee Kheucha du dem non là tu te trompes ak ku mu mën a doon ak artiste boo mën a nekk maa ngi leen di bàyyi seet parce que xam naa ni après les nerfs mooy loolu maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp jaajëf